nga war a jiitu ci sa kanam xam nga ko nga bàyyi ko mu jiitu nga door a topp ba joore ko. léegi dinañ ni nee na daa am ko muy woo. nee na bokkam jërëk nekk leen jërëk day gën a neex rek di gën a baax di gën a xel di gën a baax na rek nag ci nekk leen jërëk day gën a neex rek di gën a baax.
daal di ñëw delloo Mame Seye Ndiaye njukkal ngir wax li njaboot Mame Seye Rafal gépp lu ko defal waaye suñu musaaka nee na li soxna jaara yor di jaay jaaraam Mame Seye Ndiaye li soxna jaara yor di jaay yaa ko mosul waa njëriñ jaay saw nga ñoroon na yaa texe kon tey jii loolu suñu musaaka waxoon tey jii si Muntaxa fii na ko leeral na ko ngeen jëf waaw ba sëñ bi ne dama garab yi si mënu kër bi waaw si moo dab lay daa bëgg na ñaanal ko ndigal mooy met waaw sëñ bi dafa waxoon ne dama bëgg jënd soxna Mame Seye Ndiaye te garab yi dañoo bari biñ ji bi daf daan taxaju bi daal di wax ne garab yi si bënu kër yi yëpp nañu ko daaneel ba tant Mame Seye Ndiaye xaj bi ñu daane garab yi commencé màggal gi te ji ñu daane garab yi Touba yi yëpp xasaloon dëkk bi marché bi nekkoon marché domicile ñu xale ko tey mu leen turge Mame Seye Ndiaye kon dafa mel ne garabam bi mu daane woon dafa yàlla fay tey waaw loolu suñu bas dama la ñu wax mooy li sànq li sëñ Basiru wax sëñ Mame Seye Rafal daa woon si Ablaye Fall sa baay daa wax ne Mame Seye Rafal nee na ba sëñ Bamba samp mbër mu samp mbër mu koy liggéeyal ok la ne li tax may samp mbër sëdd nekkul damay dëkkal sama mbërëm sëñ Tuubaa waaye mbërëm sëñ Tuubaa fu mu ne sama néew fa mbërëm sëñ Tuubaa du mën a feeñ jërëjëf Fall jërëjëf Fall bismillah jërëjëf